fii ci mariage bi ngeen ñëw fekkee te di ko couvrir maa leen ci dalal bu baax a baax. alors lan ngay wax ci bés bi. waaw bés bi moom bés bu rëy la ci man bésu contentement la bés bu historique la tamit parce que lu toll sa doom sa taaw bu jigéen nga war ko maye pour mu sëy loolu bés boobu moom bés bu rëy la ci man quoi dama ci kontaan trop di ci fier waaw. macha allah balaa ñuy ñëw ci xale bi boo ñu doon wax am sa diggante ak Sadio Mané ay mbokk ngeen wala. waaw Sadio Mané mën naa ne ay mbokk lañ ndax ñun ñëpp ñoo jógee benn diwaan Casamance ñi ay soose liggéey nag moo ñu njëkk a boole man ak moom man dama nekk entrepreneur de bâtiment de construire ay bâtiment yàlla boole ñu par le canal d'un ami qui est son manager et son agent, je peux dire, Bakary Cissé. Moi, je suis l'ami de Bakary Cissé, celui qui m'a mis en rapport avec Sadio. Et puis, on a commencé à travailler depuis presque 2013. Booba léegi ñu ngi liggéey ci liggéey boobu nag yàlla def confiance dugg suñu diggante confiance bu rëy man nekk di liggéey en collaboration avec son oncle Sana Touré nga xamante ne mooy kilifaam fii mooy dox léppam fii tamit donc ci liggéey boobu voilà ci liggéey boobu yàlla def franchement kenn meru ci bon may def sama kenn lay kattan pour satisfaire leen di ko doxal si yoon ci dëgg confiance rëy juddu suñu diggante loolu dem ba indi mbokk waaw mbokk bi maanaam famille di développé ci loolu ci lañ gis sama kër lu leen neex moom ak ay kilifaam dañ koy gisee nag ñu ñëw wax ñu ko ñu nangul leen ko parce que lu tax man dam leen xam du question ñoom rek ma xam man dam leen xam parce que liggéey naa fi ba Bambali dem naa ba mën naa ne dëkk naa Bambali ndax ay at maa ngi koy dem ci liggéey dans le cadre du travail donc ci loolu xam nga lu bëri da ciy xaj waaw mbokk bi xaj ci ma xam leen ma xam ban famille la ba ma xamee famille bi dal sama xel en dehors de Sadio en personne sa famille aussi ils sont tous bien ay nit ñi baax lañ ay nit ñi simple lañ tam ay nit lañ yoo xam ne vraiment mënu ma leen qualifier parce que Sadio image yu famille am la am moom ci boppam tam ñi nga xamante ne moo ñaan ci soxna war naa xam ay jikko yoo xamante ne dama doy pour ma mën koo jox sama doom donc li ma xam ci moom bëri ndax li ma gën a intéressé yar bi diine bi oyof bi vraiment il est plein de qualité loolu xam naa ko ci moom on parle beaucoup sur les projets mais dañuy discuter parfois tam sur la vie lu bëri tam man dama ko jàng ci moom ci xale la mais gis naa ni tam lu mu xam bëri na nit ku baax la nit ku xam àddina man mii bu may waxtaan moom daf may yee ci lu bëri je tire beaucoup de leçons sur moom waaw ci Sadio franchement moo tax moom dafa dal sama xel famille am dal sama xel j'ai pas hésité donc noonu la ñu def daal. li wolof naan dénkal ka nga wóolu donc confiance am na seen diggante ñaar. waaw confiance am na confiance bu rëy parce que du dayam wala alalam wala leneen mais jikkoom moo ma doy ndax xam naa ne su ma ko joxee sama doom dina ma ko téyel bu rafet surtout da koy teg ci yoon bu jub yoonu julit waaw ndax moom ko julital mu ngi koy dimbali xale baa ngi ciy góorgóorlu mais moom mu ngi koy gën a dimbali ci diine bi loolu c'est très important. d'accord bala ñuy ñëw ci Aïcha ndax ñoom ñaar dañu xamante dund relation wala Sadio dafa ñëw rek jubal si yow direct ni dama bëgg sa doom.
waaw mun naa ne xamante woon ñaar ndax Aïcha xale la woon mu ngi fii da koy dëgg comme ni ko ñëpp di dëggee musu ko woon gis ba par hasard benn jour soxna see fa demoon seen kër ànd ak moom gis ko donc ko gisee bon xam naa mu am lu ko intéressé si moom comprendre seen waa kër itam ñoom ñëpp apprécié dañu apprécié nag ñu ñëw ci man wax ma si lañu waxtaan yi ko dem ba ci famille bi ñëpp kat bi ñu d'accord ci lépp après xaar nag ba bés ba jot rek pour célébrer. loolu ban année la woon. Ça fait plus de 2 ans. Ça fait plus de 2 ans. Oui, ça fait plus de 2 ans daal. D'accord soxna si sa doom ndax bi nga ko laajee ndax bëgg nga Sadio hésité na wala hésité wul wax na may ma xalaat ak yooyu. waaw xam nga xale la ñoo ko yar tamit xamu ko noonu parce que moom xale la mais à travers tam lu muy dégg ci moom loolu intéressé na ko kenn forcé wu ko moom itam bëgg-bëggam ñu ngi ci comprendre mais nag comme ñun ñooy kilifaam coaché nañ ko xamal nañ ko lan ak lan la ba tey xam nga yàlla def lu mu war a def. dañu dégg sànq ci xibaar ni xale bu am diine la wàcc na kaamil ak yooyu loolu lan nga ci mën a wax. waaw loolu moom lu am la ndax ba muy xale mi ngi jàngee école waaye ñu ngi koy boole moom ak rakkam yëpp ñu ngi koy boole ak jàng diine jàng alquran saa yoo tam joué na ci rôle bu rëy ndax dafa gën a accentuer loolu parce que cela l'intéresse beaucoup. ça l'intéresse beaucoup daf ma koy wax sax dimbal leen ma ci diine bi donc fekk na ko ci tànk yooyu mais moom dafa ñëw gën ko yokk loolu moom dëgg la wala bi jàng na ba wàccee kaam bu ñu ko xoolee xam mën nañ jàpp ni moom xale la donc environ 20 ans 21 ans wala. waaw xale bi am na 18 ans donc lan ngay conseillé Sadio Mané balaa ñuy ñëw sa doom boo ko doon xelal tey lan nga koy xelal. pour lan say yombul boo ko doon conseillé tey lan nga koy conseillé. waaw man li ma koy conseillé rek mooy na ko jàpp comme doomam na ko jàpp comme rakkam na ko jubandi na ko mu ngi ci daal à distance mais na ko yokk loolu teg ko ci yoon parce que dara amul importance ci àdduna bi lu dul nit nga nekk ci dëgg nga nekk ci diine nga nekk ci lu baax li si des yëpp ay détails sa doom nar a see koo xamante ni voilà àddina bi yëpp xam nañ ko international la ñëpp ko bëgg donc lan nga koy xelal. waaw ce n'est plus facile elle va vivre une autre vie mais loolu da koy teg ci gëm yàlla rek comprendre comme ça yi muy dundee noonu lay dundee sans pression xam ni li yëpp àdduna la rek mais amul solo li am solo mooy nit doxalal lu baax parce que àddina moom lu la ak daraja boo mën a am nekk nit doomu aadama rek la mën a def comprendre tu es au-dessus de rien yenn maye yàlla mooy may nit mais ak lu mu la mën a may il faut avoir la tête sur les épaules waaw man mii papam noonu laay dundee mais yow aussi nga nar a nekk goro koo xamante ni adduna bi yëpp dañ ko xam adduna bi yëpp dañ ko bëgg naka nga war a dundee ndax désormais boo dox dinañu goro Sadio Mané ba xëy na. waaw loolu lépp philosophie laa koy dundee man toujours zéro pression laay demee sama adduna ba ma yàggee ba may liggéey ak moom sax noonu lay ni ma daan dundee noonu lay dundee c'est-à-dire je sais que les gens dañuy bàyyi xel ci yow mais yow tu vis naturellement. Et puis je vais continuer à vivre naturellement man je vis naturellement comprendre te loolu laa gis ci Sadio tamit waaw loolu dama ko gis ci moom tamit naturellement ma àdduna moom lan lay maye rek waaye nit moom doomu aadama koy mais kontaan nañ di ñaan yàlla sëy bu barke. ah man kontaan nañ ñu leen ñaanal sëy bu barke. waaw man de maa leen di remercier bu baax. Je peux dire que c'est la première fois may wax ci presse bi su ma ko def campagne inauguration yi ci fay am yëpp ma feeñ man dam je suis un peu comme ça discret voilà merci beaucoup. alors ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy Jaxaay Sadio Mané di takk soxna ñu fekk la fi Mbaye ñu ngi lay ziar. maa leen di fay. di nuyu bu baax. alors Mbaye lan ngay wax ci bés bi.
bon mu nekk loo xamante ne bii nii dañ koy rafetlu di wax ni Sadio Mané moo doon jël tey soxna mu nekk loo xamante ni Sénégal ñëpp ñu ngi ko doon xaar tey la ko yàlla def mu nekk bésu mbégte bésu bànneex ak bésu jàmm. mais ñu bëri nii mënoon xaar ba coupe d'Afrique bi passé ak yooyu. loolu wax la rek loolu wax la su ko defoon après coupe d'Afrique te mën nañ ne mënoon na ko def avant coupe d'Afrique bon takk la lu baax dañ ciy gaaw et il l'a compris loolu moo tax Sadio def ko muy sunu rak di sunu xarit aussi ñu koy conseillé wax dëgg fa yàlla mu nekk xale bu baax honnêtement ku mu takk it nekk xale bu baax. xale baax tey boo ko doon conseillé lan nga bon li ma koy conseillé yaakaar naa ne moom la ko Sénégal yëpp di conseillé c'est pas facile d'être la femme de Sadio Mané parce que peut-être tey jëkkër ji niveau bi nga xamante ne bi yegg na fa faw jabar ji xam ko ça ne sera pas facile mais je pense que ne xale bi yar nañ ko yar boo xamante ne bii nii papa ji def na ci moom éducation ay mbokkam def ci moom éducation ba Sadio gis ko takk xale bu baax xale bu yar. coupe d'Afrique bi ñëw na nan ngay wax. non di wax ni tous derrière l'équipe nationale du Sénégal yal na yàlla mayaat ñu décroché waat encore deuxième trophée bi lu war a mën a nekk la jàpp nañu Aliou Cissé am na matuwaay am na arme yoo xamante ne war na ko mën a permettre mu décrocher cette deuxième coupe d'Afrique des nations d'affilée et c'est fort possible et j'y crois et tous les Sénégalais xam naa ne gëm naa ni ñoom itam jàpp nañ ko te gëm nañ ko. ñenn jàpp ne engouement bi dafa des par rapport ak 2000. ça se passe comme ça bi ñu koy jël Cameroun premier match yi Sénégal joué ñu bëri dañoo sax découragé woon yaakaar ne Sénégal au fur et à mesure compétition noonu la jesel la day dem di dem premier match yi Gambie la deuxième bi Cameroun troisième bi Guinée suñu yeggee ba foofu nag Sénégalais ci li ñuy dugg nag carrément ci li nga xamante ne moom mooy CAN bi pour man amu benn inquiétude boo xamante ne mun nañ ko ci def nañ jàpp te xam ne équipe bi xale yi gëm nañ ko wax nañ ko ñoom seen bopp du yomb nag c'est important ñu alerter loolu ça ne sera pas du tout facile mais gëm naa ni Sénégal war na mën a def quelque chose ci Coupe d'Afrique des Nations. jaajëf on est ensemble ok. Gracias.